di siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi suivre chaîne bi di touba.net tey ñu ñëw fi Porokhane nekk ci wàccaayu màggalu Porokhane màggal gi ñu tombé le 10 février 2022 ñu alxames bi ñëw ba see ñu ñëw fii ci kër Sëñ Habibou Mbacké nañ ko daan taxawoo rek di yeesal bërëb bi mooy ni nga gisee gone yi ñuy defar dëkkuwaay yi ñii di seetal fi ñu war a def ndox ndax ku ne xam na ne màggal gi fii gëj nañ waaye fii nga xam ne mooy kër Sëñ Habibou Mbacké imam di bërëb boo xamante ni bërëb bu ni yeesal la ngir gan ñi bu ñëwee am fu dal kon tey ñu taxawandi foofu wan leen bërëb bi nu mel. bismillahi fii niin ak daara yàlla safi baqa bi fiika yàlla yaa man lawol amru ya fii nga xam ne mooy jumaa ji ngeen jàkkaarloo nekk na jumaa joo xamante ne suñu Mourou Bassirou Seck moo ko def bu ñu ko fi defee ba pare woon na sëriñ Mountakha Mbacké xarit mu ñëw fi bi mu ñëwee nag dana jàkk ni fii ma gis Sëñ Habibou Mbacké ñu ne ko waaw mu ree ndeysaan daan na lañ wut fii ab bunt bu jàkkaarloo kër gi ngir lan xam na ne Sëñ Habibou Mbacké imam ni mel ci jaamu yàlla ak ni mel ci liggéey ak ni mel ci daara alxuraan kon ne jàkk ne nañ ko wutal fii bunt bu ubbeekoo ci kër gi fa eggee naa leen ko asaray mulasi arjo biramati ala ula yadur amin bunt bi moom ngeen di jàkkaarloo bi bi mu fi ubbee bunt bi yàlla def ñu war a ubbi jàkka ji biñ ko jébbalee caabi ji dafa jëlaat caabi ji jébbalaat ko sëñ Alxaaji Mbacké imam muy doom ci sëriñ Habibou Mbacké imam mu doon loo xam ne lu rafet la ndax ku nekk xam na ne sëñ Habibou si jaamu yàlla njaboot gi itam foofu lañ teg seen tànk kon tey buñ suñ borom dimbalee ba ñëw fii ci bërëb bi di Porokhane ànd ak gone yi ci liggéey bi ñii di setal ñii di yeesal ngir lan waajal màggal gi ndax gëj nañ fi lool waaye ñi ngi rafetlu bu baax a baax ki nga xam ne moo nekk ci caméra bi ñëw fekk ñu fii ci daara yi ñuy liggéey mu ñuy jël ñu ngi ñaan suñu borom site bi fii nga bëgg mu egg fa yàlla nag suñu borom eggale site bi nag touba.net la tudd képp koo xamante ne bëgg nga information yu bëri di la fekk si fi nga nekk da ngay jéem a fexe abonné ci seen YouTube bi di touba.net touba.net la chaîne du peuple du Sénégal lis abistiraay kama xabitu sirran ilal jamaati yàlla antal azizu la fi aqibi isati isan yuqal lidulid takrim yàlla أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله في كبر بلا كلاف يا متكبر تلك يا الله يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا képp koo xamante ne bañ nga dara rëcc la ci màggal gi da ngay fexe abonné ci site internet bi touba.net boo liggéey YouTube da ngay bind touba.net nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga si jot incha allah rabbi kon ñu yemale foofu suñ kàddu